Salam alaikum ja no nañ lo siar na la bay bal bi siar na la bu baax tay contane nga re waaw contane na trop mais ñun li lu reuy ci ñun quoi ndax defu ñu dara ci lam bari yalla ñoo bëgg bëre grand combat da nga bëgg lam da nga bëgg teranga dama gis nga satcho waji kañ han dama gis nga satcho ko wa non la lamb la waaw ñun lepp lañu ñëwé mënon nañ dëggal suñu bop mais lo gis dañ koy tek ci yoon dañ koy tek ci yoon wa tay waru mo won dal suma dama waral baye dal ci lamb bima sa ñaan dem combat bima sama 6ème combat 5 victoires ben défaite dañu gis nga dem bëgg sa gaay yëpp bi nga daane di taw du yuugu wa non ak sa yena gaay ak pa ba la sa dañ ko bëgg deug la ci sama entraîneur le pervers ma koy bëgg baax diko ñaanal lu bëgg mo xam yalla nako yalla defal kam mo nek sa karam ci grand combat yi dañ lay lan lan jox barki serigne touba barki bu frena ko ci sa la ko ci sa la han ko ci sa la ko daan baxna ku ko jox baax ku daan yëpp billahi baxna ko ko han billahi bëgge di bëgge sama gaay yëpp graw ko mabé mo romum nañ permé le capo ki day sonu suñu ki day sonu suñu ki lamb nek dafa ko wara fay ciirum barki serigne touba te suñu loxo yaakar barki serigne touba da koy lek ki day dox lo ko rafet te suñu yeureu rafet tax ñun inshallah de nga capo yaay na